bimay wo mënon nga ñëw sama galé mo open sutura wala fa de dama am tekkur bo mu doon ñoddi nekatu ci yow est na momo do ma exister fuma lay wax fuma dul la wo lol sa yon neeku ci wayo momo fa tay ma envoyer ak vidéo yi pour la momo xana yow amo rak bu jigen so amone rak bu jigen ñukoy def ni dina la neex wala nga am mak ñukoy def ni dina la neex bu fekkon tay gi am nga jabar ñukoy dund lu melni sa xol dina ci set hadiza ma sono okay gis nga yow neena la tank delu watal sama bi man duma am jamm kon lepp lu ma man pour yow nga delu ci dina ko def te video yoy ngay wax ma envoyer mo gënal ndaw ci ma yor té bañu ma ci dara tanké yow délu ato ak man je suis prêt à tout mo lan nga bëgg li ma bëgg c'est simple premièrement moy nga tass sa sey deuxièmement moy nga délu ci wat ak man ma tak la c'est simple non momo duma massa tass tass sama sey ñew di nekkat ak yow yow wala yow mënoo def ci sa bop man ak yow jeexna lu waron jaar jaalal yow lan mo tax nangu wo gem lool bul fatte ni may sey vidéo yi mëna envoyé du dara par rapport ak yi ma denc on garde toujours le meilleur pour la fin tu gis nga bo def luma la wax vidéo yi lay partager té yé ap lay perte bul fatte ni yow tié marié da nga am jëkkër da nga wara may dom en plus sa famille jëkkër sa famille ban bëgg lay xolé par rapport Khadija bi yow bi nga montré man dans le soir man amul may perte parce que amul dom amul jabar et sama famille ya ma gëna xam donc tu as intérêt nga déclama bëgg sinon lepp lay publier momo publier momo publier le vidéo yi gis nga vidéo yi bo ci amé le plus publier lepp gis nga sama cousin bi nek brigade dina ko expliquer histoire du début à la fin té gis nga bis bu mako ko expliquer jour bi ngay publier vidéo yow na la len yow jour bobu yow do finance ko té gis nga yow do wuyu do bandi gis nga lima toga yow lepp ma ngi lay enregistrer té dina ko tek lepp espèce bi nga do imbécile bi nga do yow do dara Non. Il est temps de me faire profil bas. Def attention bu baax. Tax combat bi duma ko mené ba fini di sagan. Té bu féké boy bi daf ma enregistré. Non non. Boy bi musé wul non. Mais ak lu mënti am na def attention. Parce que combat bi war mako ñak. Na def profil bas ba gis lu leer. Yaay ci kurus bi yow wax ma lol sa man tay dama bëgg ñu waxtaan dama bëgg leen gis na ni ngay jaamoo yalla fuñ la fekk yaay ci kurus bi yaay ci sijaada bi deug la de duma ni dama bon way ni ko gis daam lu mu manki musuma sañu nga jappalé ma ci côté jaamoo yalla parce que sama jëkkeur bëgg nako torop li nga wax ni rek bu la léré am nga ci ay tiyab ndax lépp ci yéne la commencé dëgg té buma gis may def li kessa def am na passé li ñëpp ya ko tar daanu ma jamo yalla ni ah bon ay dafa fété ni rek yalla bu la téggé nak soit mu jappalé la nga aw fa gën ko jamm wala parfois nga aw fa gëna baye yoon bobu li nga wax té rafetlu na ko té inshallah na la ci gëna jappalé am bo défé lool mo fa dëgg yalla dina ma neex torop sax fa dëgg yalla parce que bëgg na ko way parfois damay dem damay japp sax mi pour ma jël sa jaade bi balal ko tok julli fa dëgg yalla duma ko man té man lool xawma luma koy def té sama jëkke dafa bëgg may julli ngay def ay zikr yu bari rek inshallah gis nga nu may gis yene
yalla xam lutax mo awale ma yoon buma awale bima ekk fi ndax gis nga sanka yang koy wasse sa wax sa jëkkeur bëgg na ko sa bëti sa jëkkeur bëgg na lu baax ndax mënon na bëgg ngay sol lu bon mënon na bëgg ngay génné def lu la neex waye vu que dem nga ba xamni sa jëkkeur lu baax la bëgg gënal gën sé continuer té ngay gëna def effort gis nga taru jigen comme niñ koy waxé seydo waye sey bi tamit da ngay and ci lu sa jëkkeur bëgg nga xamni yalla gëreum nako da di ko dam gis nga ma buma don sey ñeena la torop ci nu ngay topato me sa jëkkeur da gis nga buma don sey sonalon na sama jëkkeur buma gis ne de xébon na ko ndax ñaak buma ñaak makoy tuuti ndax ñaak buma ñaak ma jappani sax talaf talaf yuma nekkon peut-être yalla daf ma don fay sama bor rek motax bul meusa xeb jaamu yalla bu ngay jaamu yalla ndax comme ni ngay waxe jeuke aljana la nu ngoy topato we ni ay bu dembu don tay wallahi damay ñoo ci yow nga may jappali dima conseil comme nu nga bëgge ma lay conseil ni way ni ku nek am nga jaar jaar ni ku nek am nga passé te nat du wess ci doomu adama gis nga li la dal ni man na ma dal man mi to parce que nat du wess mais li ñi gëna def moy gëna yokku gëm jema fatte li nga xamanteni jall na mu xol lu nek suñu kanam ñu jëm ko rafetal jëm ko baaxal mu baax ay mom sama xol bi sedd na sama xol bi sedd na de nima leen fekke ngeen toge ni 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 di waxtan ah contane na yow sen lo dara tay day sañ sen mu ko neexé ngeen ah nak bo soxor nak xam nga ni nak deug sañ ci sama yef la ma da nga yakara mal ci nek ci tanku du teul ñaare da nga sañ gis nga li ma lay wax toy nga ma ci lepp yaay sama awa yaay sama lepp lo la gëm toga idda yaangi to da nga affaire yi rek yeen ci kawam ah ci waxtan ni contane na ci de te bëgg na tam gën ko conseil gën ko jappalé wa man mo wax te yalla sama xol sedd na du tambalé té yow xam nga sa yi ngay def tamit moy lolu nu dañ yox lu lay ndariñ damay mbalak rek hein mo gën da damay mbalak rek yawit tay mom xol dama bëgg ye ñaar ni ngeen jup ma taal auto bi ñu dem restaurant ñu bëggal xol yi resto wawo idiot est ce dina mëna dem ba ci lan xalaat du tax dem resto idiot mi dem resto course gi dal ak resto and parce que mom 24 heures sur 24 min ci course gi dal mëna and ak resto sa 6 gi nak bay ko nak idiot du gën dem restaurant ah 6 sa xala ma rafa wa de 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 zikir bi and ak yene la dem ma fi rek ah de di nga dem de di nga dem de yow dal xam nga lan la nañ dem bu ñuy ñibis ñu indalé ko rek bay lool ki ba mu ñëw ci kër gi ba légui mu ngi tejj tamit ah dañ ko genn tamé mu jël air ah dugal ñu dem dugal ñu dem dugal ngir yalla xolal xolal ngir yalla tay han taluma ben wax yow lan la lumay dal jugal xolal jugal rek nga genn jugal da ngay jug nga genn sama nek tay taluma ben wax ak yow sérieusement genn ta pareil ma may wax pareil yow buñ la waxe waxal lan ngay wax man lima ci gëna metti moy sama grand frère dafa japp gëni mom jigen bi gëna bax moy jabaram alors que yow ya gëna bon toi t'es pire que la peste yow jugal nga genn wax nga wax ji yow on poulé woné frère dama no té luma ko wax du koy def man rek na bëgg té man d'ailleurs sax lolu indi wu ma fi am business mo bëgg ñu tek mané wul na ñu wax la ko yang may dégg gis nga yow pour sax yégalé ngay continuer suma la baye dañu ko néw
suñu baay dañuy continuer yow xalaat na ci aduna man ak yow ñu defaat business man ak yow sekuma ak yow lumay defé ay business est ce que yañ comprendre yow taw lay xow yow kana sonno ci jabanté ak vibe bien sa vie dal courté nga ko bëgg dundé yow dal bëgg na la def nandité ba son mais dal frenga ka nga xam nga la limay tok su ñoré yow yaay ki ma koy doxal leer yow nga sérieux ni ci li nga wax man mi doudou ma doxal la yow mission yow yow yaay ki may doxal mission bi may bu lolu c'est pas vrai je vais pas le faire c'est comme ak yow ben mission xana yow dégoma man ak yow dodul man ak yow ñuy def ay ben business wala ñaar bo bëggé ko la faire business nga dem nga wuti ko est ce que ngay comprendre kan nga gisé say mborom ño fi dawal o tay chéri kéri luxe na la xamal len lu tut te bari gis nga bokku nday ak bay bokku fanan ci neeg la ku yewu jaar sa yoon taxana na bëggo terminer ni bëgg nga praw sa mak sérieusement yow kon yow gëmu ni man ak yow duñ xex dara ci aduna gëmo lool yow xana yow qu'est ce qu'il y a yow lam xana yow mëno ma baye yow qu'est ce qu'il y a lolu deuxième la xam lu ma bëgg business bi yow yaam koy doxal par la force ok lolu dinañ ci xam dara té ni may togg su ñoré yaay ku koy dox yow leer na ni say dossier ni la ko té na la poñ leer na xol ma fi leer na la say dossier mo ngi fi sama lox li ma bëgg nak ya koy dox par la force fi da nga gënal mi ñoo ay téggi ma sa loxo nga da nga bëgg mi ñoo sa loxo bu mo laalati ya may dégg bu baax ba wa grawul ma ngi da nga jëng nga gën sama nek ciao No, mais qui, man? C'est n'importe quoi. Sen wa keur tantam la nekkal tantam bi da kay def metti xam nga fi ko yayam dafa décédé et papa mom moy lolou tu vois si le demé ba la fin dafa sonu ci le guiné galé bi et vu que sama xarit la ci la ko proposer né ko mu ñow nek ci galé bi en attendant mu am solution xam nga lolou kessé la ki na problème né li gatta mi mëna pou tuddé ci waré c'est que nak yow li mo sa problème nga tafé ni yow ko am problème rek boko gisse dang ko wara xam dam problème et puis waral nako giss premier jour bi makay indi fi gisson ni ko yeuram man ma fi nek di def effort xam nga ci ko rafet nak way wax ma ronde giñ ngandar de
té sama yaay mère na la nak pourtant né sérieux dama do wagné d'ici 1 mois dina fa dem baxna jël la xaar té goor wala yow bo wéru sa ñuy dem ñuy and yow loma mel kumay daké ni yow fi sa kër la ni dem ah nday lèr rek ëpp dara Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Amuñu ben temps buñu perdre fofu na légui contane c'est officiel wa madame Silla félicitations merci beaucoup yalla sey bi barkel ndam mo contane xol lay def mom manam comme nit ñi niñ leen di takké ñukay fessel xam nga mom contane xol deug lay def niñ ko gisé ni xamna yow la xaw rus ni rek waye gis nga bis bo démé fi toj bo démé de fi toj ay yalla sey bi barkel alhamdullilah yalla jubale la sa borom keur ngeen am ci njabot yu barkel yow mom vraiment suñu soxna nga suñu soxna mom borom bax la deug yalla borom bax la parce que amna problème yu bari yo xamanteni mom il a su gérer waaw li mom beusam bi mom xam nga ni tôt ou tard dina ñew waaw da man mom fama nekkon lama la doon wax rek waaw ni ma la taxé won demb non la fi nekkaté tay pour yow bul am ben xel ñaar han mais man may ñew dem dina fi ñewat inshallah de d'accord merci beaucoup okay boy ya ma gis na dem ci atta ma dem ci la may ñew may mo wax sorry mais boy yow la la yow gis nga Clara wala la clara boy ki dafa am problème wala nu fa démé non boy ki dafa xawa stressé w rek ndax xam nga mariage bi nu démé la dañ ko préparé mais du dara hein boy baye sa xel ni ngay foyé boy ki dafa am problème boy ki fo nga jappalé ko gis nga clara ni mu mel yow fa nga mësa gisé kuñu tak nga ñew tok stressé w am problème minni comme si que yow boy bay li ngay wax deglu mo mo wax la man yag na dem ay mariage yag na dem ci yu melni mais lima gis tay ji ni lolou man dalu sama xel te boy bi dafa am problème boy fo nga jappale ko boy am ben problème ki neena la mariage bi mu demé la rek ay mbokam xam nga li ñu ñewul mo ko xaw stressé ni c'est vrai aussi xam nga parce que ku nekk sa bëss nga am mariage bi mu demé la rek mais ça va passer boy dir dar tout dar mais nak fo nga jappale ko parce que boy bi ni ki boko jappalewul du bax boy légui sa ko wa faire moy da ngay jema def sacrifice moy nga ñew ci galé bi fi am fi quelques jours et jox ko ko pour mom yow da nga def wala lan ya nga dégg li ngay wax mais boy xana gissou situation boy bi jemal wax ak khadija du bañ lolu boy xam nga ni lañ fi def ñu nan goor bu jengé rek am ñaarel han bëgguma khadija di ma yabé ci lo xamanteni man du sama jikko ya nga dégg yow ligue lo bëgg ma baye fi Khadija ñoo fi toog ak mom yow ya nga xalaat boy li pour quelques jours la Khadija du ko bañ parce que tay ji ni ki boko jappalé wul boy mën na ci jëlé sa ay dépression gis nga boy bi nu mel jëmal jappalé boy bi nga ñew toog fi quelques jours bo gisé né ça va mu ngi changer su la nexé mën nga dem retourner nga continuer sa galé di ñew fi en même temps yow lool nga gis boy defal lool xamono ñu def bayma bayla nga dem wax ak boy bi parce que vraiment soxla na la man ma ngi ñew dugg baax xam nga mais ki wol tout non boy boy après lañu dégg def wa ok alhamdullilah tchum madame Sina li nga def dama nga sanki wex tal nga def
buñu démé ci jàngé ja dañu def li ñu def rek paré fofu ñu yag na waaw li nga nane boy def lu baax dañ ci gaaw balay ci dëgg dug yow lan la da nga kam nu mu démé non hmm tamena tak gi da la jëlé kaw dé instant bi mom xamna né stress motax ñëmé wax sax fësel sa mbëgg hmm Khali ku sañon ci aduna suñ lay tak da ngay contane da ngay bég ndax jigen amul dara ci aduna luddul neegu sey mais suma waxe amna luma neex tay damay fenn d'une part amna kilifa d'autre part est ce que amna kilifa xali lu tol ni tak musuma sey sama aduna xali du papa du yaay du sœur du tonton du dara ma baye lepp top la baye lepp andak yow baye lepp nangul la pour nga tak ma sans sama famille tu penses que lolou neex na ci xol Lara, écoute, y a gna xamatoni mariage bi ni situation lañ ko défé situation ñu imposé ñu def li xali situation noko mëna tuddé mais écoute dégluma yo xam nga ni dañu dem takku jakk rek lañu def rien de plus parce que au moins bëgg na li ñu sék mak yow ñu renforcer ko ba paré tooli dafa bëri suñu kaw yow xam nga lool bu fekke nak le fait que nga tok fi ni di naqaru li ni yow lool waru la yow tu es tellement forte man gëm fogon na ni yow di nga dépasser niveau bob xali forte ba ci sa négo sey mais écoute clara sa yaay mu ngi dundu sa lepp nga dundu nga nan ma forte naka lay forte ci li oui ma bu fi énervé ngir yaa ali man la xali xali mais dégluma xali lo ma def bébé Je vais te dire. Clara, écoute-moi. D'accord, peut-être que nous n'avons pas à la base de nous avec moi. Ça, je peux comprendre. Mais l'homme d'une est d'homme.
peut-être djikko mo len neexul mais pas yow et puis li amna ba paré xam nga li gënon bon imagine toi nga ñëwone Dakar ñu nekk ci lo xamanteni neexul len neexul yalla Khalil mo gën ñu may tak tek ken xamul ken ci sérma écoute Khalil lan nga bëgg comprendre la situation bi toi elle est pas une situation lay comprendre Khalil kan mo mëna wax ne ken yow sama jëkkeur nga kan mais tout le monde kan Clara au moins amna ñu ay papiers yu ko findé yow mo nga gisé bu melni c'est bu melni mos nga ko gis allez gam ñaan mayma ben affaire bu li yépp passé bu dé xew rek nga bëgg inshallah dina am mais ngir yalla bayil ba situation bi calmé wu dama la ko ñaan rek Clara ce jour du mariage toi aussi tu te mets à pleurer comme ça diak ce beau visage parce que awma luma né mo lay wone aduna banex ak naxal ñu and mo lay wone aduna sey aussi banex ad naxal sey na témé yow ya ñi xalat man sama situation est-ce que bo luma né Khalil ay sutural ma fop nga baye jom arrête de pleurer tay mom wax deug yalla bu ci hmm tu fais couler ton maquillage comme ça pour rien légui snap ñu wara def photo ñu wara def légui pour ni ni dang koy ñak Khalil ko bulep jeexé ñu dem sa do lool dama la ko non dama la ko ñandé man je vais discuter avec tes parents parce que tamit quoi qu'on puisse dire say wayjur say wayjur lañu non dédé dégluma d'accord oui ma écoute d'accord c'est nidjay bul duggu fofu xam nga c'est nidjay mo ni maye bul duggu fofu xam nga c'est nidjay mo ni nidjay dina la maye maye nañu kañ ba paré waxtan nak mom et tout ça c'est obligatoire mais écoute moi mais bul duggu fofu gi yalla tôt ou tard say parents dinañ len confronter wa waxuma lool Arrête de pleurer, donc ça suffit. Dingue. Mariage, même quand on s'en est déjà, on dit ah, quoi les gars, mais t'es mets et tu te mets à pleurer. Yalla bah. Hein? Bye Joy. Tiens, vous devez faire. Alors on y va déjà, c'est n'importe quoi. Tu vas entendre mon papa. Battre pour yau, hein? T'as la main battre. Quand il battre. Yau la battre. Ok. Donc nous on t'aide pour soi, bon gomane, faut nous voler. Non. Non, man, chaume def danka. C'est ma dernière fois, chaume moi là. Yalla bolé n'ma akia. Duma bolé sama mbop ak yow mais ngir yalla ak yonentou bi Khalil ngay deug teki sa ver man kagn ma nglay gis ni ni kagn yangi ala daw me fam tolli teki ko da nga bëgg ma teki ver Khalil jamay gis bu baax mak yow ñoo fi nek jeexna ak kan ak ken ak yalla xana ak yalla Khalil sutural lool nga may laaj wax nga ni bañu dalé and ba légui ci sutural do effectivement amna lu xew OK ah te bëgg na waxtane ko ñu partager ko na wax digi yalla sama soxla nga te bañ dalé sék légui yag na wax digi yalla musuma am ci yow nakar wa ni nga ma jappé won dem lu nga ma jappé tay say bo xey yaangi xol ci di dox ci limay bëggal lo sama devoir la diou yang ma nekkal ci nak bi nekkal ma ci kër gi ma sha Allah waye nak Kumba ñun ay julit lañu ay musulman té wax deug yalla bañ dalé sey ak légui yag na té bobu légui amuñu tu tank lu ne deug wa ci wa
mo tax dal ma gis ke ni warna muna la ak yow bir ñu waxtane ko wa ci bir lool tamit ñun ay jurit lañu ay musulman ñu wara fassé jaam yalla ci bëpp anam wa ci bir lool la ma tok xol xalaata il est temps que mo tolla rak xam nga da nga ñëmé mbalak tam nga heure bo mo féké ci sama bon numéro ak sama contentement nga ñëw di mako yakal arrêt way su féké da ngay fo bal ci yi man néna la ba son café wu ma yi ni wa baxna kuma suma nekké ci ay kaf xam nga suma nekké ci dëgg xam nga tay mom sama dëgg la nekk mais attends kon yow tu es sérieux oui kuma non li mëna ka gaf kuma essa bi nak jël na sama décision i jatu la ba tak yow ay mari nga nopi yow pap yay jam pap yay trait mo wax eh mani nga yow xolal amo len loy wax mani nga nopi yow tay wax waru la ah d'accord ko ñu da nga planifier ce lepp def ce deal ak idiot ina ko ci biir keur ge nga na ma dal ka for ko yow ko ki limay nek ci biir keur ge di dox yam sa xet mi ngi ci mom mais kuma est ce que yow ça va yow sa yaram du daw manela ça va très bien yow tay amo len lo fa tay luma wax dang ko wara accepter ndax yow jam nga traiteur nga non bu waxe nonu mari nga dimbalima yow ya bonne yow ya yes ko yow li nga fi nek diko café temps yep tout ce temps la manan da ngay mbalak ko yow mi ngi sa xel amo kenn ko yow ku lu idiot kumba ko xamantene partager nak mom sama lepp neub mako sama dara te len la bëgg nga xam ko pap gis nga idiot man ak mom duñu bokk kër gi te benen idiot du moy ki sey ci kër gi bay racc kumba eh dimbali ma kumba la ilaha illallah ah yow ya bon idiot ya man la nga ñu sa cruise bi takone le yow ya yes idiot yaay taga yaay harama sa nyaay dimbali ma harama asbuna lay man la nga ñu sa kol setan bi takone le yow ko li nga nek ci kër gi di lem lema la ka lacc lacc ya nga tess beul di ko tek sama jëkkay yow xana xam man nga dimbali ma harama yow mëno nop max nga nana asbuna lay yow ko li nga nek ci kër gi di jël di julli du wéddi fu la fekk astaghfirullah ah kon bob sama jeuker nga tek beut jaw ma setal ya djit yeuy haram djit man luma xam waxna lako djel la jappel la comme sama rak amul len luma la neub sama bir ak sama bit tek la fuma tegul kenn ndakata yow li nga may fayé kon yaangi djel sa beut bi pour takku ci sama jeuker waye ma xamala len doto ko defati yow fini do fi tok bay racc banan yaangi mbaxal ta xamala la beug sa ñet moso yi ngi fi am la bëgg nga jëgu te genn sama kër ci biti te li ma la ci dox yépp nako fi baye fofu la yam ak yow ñi lañ ngeen def bon may bëgga ni